auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxaa ñu yëkkate ay kàddu di nuyu bokki jullit yëpp bokki Sénégal yëpp bokki taalibe yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxaa ginnaaw bu mu nuyoo ñëpp ñu ci toftal cant ak ngërëm ngir àndin wi mu ànd ak bokk yi rafet na lool muy bokki jullit yi bokki taalib yi bokki réew mi yëpp ci lépp lu mu yëkkati yéene ko ci lu baax jame ko ci bindee fi ñëpp ànd ak moom ca loola loolu di yëg na ci bu baax ak cant ndax ginnaaw liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la bëgg te Sëriñ Tuubaa bindeef yëpp la yërëmoon bindeef yëpp la jaboote woon Sëriñ Muntaxaa lool rek lay gis lu muy dugg lu nekk bindeef yëpp la ci àndal bindeef yëpp la ci tàllal loxo tey nag muy yónniwaatoon Sëriñ Maamoor mii nga xam ne lépp ma bokk ci jëwriñ yu baax yi koy jàppale liggéey bi bokkam yu baax yi mu àndal liggéey bi kenn jiitu ko ci yitteem ak pasteefam ak taxawaay bu rafet waxtu mu nekk itam sëñ bi di koy yónni ay kàddu yoo xam ne yu mu waroon waxal boppam la sëñ Maamoor da ko cee doy ba nga xam ne waxtu wu ne sëñ Maamoor dama waxal nangam rek fekk na loola xam na ne bu ko ci sëñ Maamoor wuutoo dana ko defal na mu ko bëggee te lépp itam nag delluwaat ci liggéey bi lépp delluwaat ci lu jëriñ bi néef yi def lépp delluwaat ci lu baax rek lay doon ndax bu ngeen ko seetloo lépp lu mu yónni sëñ Maamoor mii njàngum alxuraan moo ci jiitu lu jëm ci alxuraan ak xasiida ak manqué la bi néef yi ci lu jëm noona loolu lépp moom la koy liggéeyloo ndax bu ko wax loolu ci rajo it ma ngi ko cee liggéeyloo ci biir dëkk bi ca daara yi dimbal yu ci jëm taxawaay bi taxawa alxuraan taxawa daara yi loolu lii sëriñ bi da ko ci liggéeyloo waxtu wu nekk moo tax tey jii mu yónniwaat ko ay kàddu yoo xam ne dafa jëmaat ci bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki réew mi yëpp ngir ñu wàccaay yoo xam ne ñëpp cee war a dellu te sëñ maam moo dana ko leeral ci dellu ko sëñ bëgg ñu dellu ko ca toolee waaye na ko sëñ bi xalaatee na mu ko bëggee nag sëñ Maamoor moo koy leeral kon ne bokk déglu ko bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ngërëmul yàlla gën di wàcc ci Sëriñ Tuubaa ak waa këram noo ngi jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Muntaxaa alxalifatul aam li tariqatil muridiyya jëm ci nun mboolem taalibe yi waaye jëm ci mboolem réew mi jëm ci mboolem jullit yi muy ni mu ko baaxoo defee at mu jot te kilifa yu tedd yu baax yi ko fi jiitu yëpp daa ko def bu waxtu liggéey jegee mu soññi taalibe yi soññi jullit yi ñu raxasaat seen xol defaraat seeni bang-bang tuub dellu ci yàlla tàmbali liggéey yi nga xam ni mooy liggéey nawet bi te mooy ruuj mu wax ni dafa bëgg gaaw bi nekk xëytal weer wi di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan baraxlu moo la bëgg ñu tàmbali ko ca wax na ni nag dëgg la ci mbay la ko tàmbalee muy ruuj bi waaye liggéey mën naa làmb liggéey yépp mu ñuy yeexantu ak borom métier ñëpp nañ defaat bis boobu nañ ko defoon daaw ak daaw jéeg ak at yi yëpp mu nekk seen bisub tàmbali bu liggéey
te am ci yaakaar bu baax a baax a baax mu wax nag dafa bëgg ngir liggéey bi barkeel mat sëkk bëgg am nañ ko bëgge dafa bëgg ñu tàmbalee ko ci kuy koo xam ne xëy nga ci gaaw bi nga loo mën ci alxuraan ak xasaayit nga jàng ko def ko muy sab tàmbali bi liggéey rawati nag daaree alxuraan yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci réew mi ku ci xëy ci gaaw boobu mu ñaar fukk ak juróom-ñaar yi loo mën ci alxuraan nga jàng ko ci fa sa daara borom kër yéeg ñëpp itam ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci tool yi ñëpp itam ku ci xëy boo mënee jàng alxuraan loo ca mën ak xasaayit nga jàng ko door a xëy ca tool ba tàmbali wax bisimilah yi te fas ci tuub fas ci wéetal yàlla fas ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ni yoonu murit jaamu yàlla la ak liggéey mooy tax nga mën a am loo jaamoo yàlla liggéey mooy tax nga mën a joxe addiya liggéey mooy tax lépp loo xam ne ki bëgg ko def ci lu baax nga def ko moo tax waxtu liggéey jotee rek mu bàyyi lam doon def lépp jublu ci soññ taalibe yi soññ bindeef yi soññ jullit yi ñëpp ñu bokk raxas suñuy ndab te mooy ruuj tool yi ba mu set wicc ñu toog néeg yàlla te yaakaar ni lépp luñ ci bëgg suñu borom dana ko defal boo gisee nag mu gën a waxtu mbay rek la koy tàmbali mbay day liggéey boo xam ne bii dafa barkeel te lew liggéey yëpp baax boo ci def ngir yàlla te yàlla tax ak bëgg loo jaamoo yàlla liggéey yëpp baax waaye nee na mbay dafa bokk ci liggéey yi gën a lew te gën a barkeel te sëriñ bi gënoon koo fonk ba moo tax muy wax baytamu siiw wii naan wajal li ahli zar'i wa tijaara i'anatan aw yaxluwu busaara loolu ak ñaan la goo xam ne gi loolu la làmb kon moo tax mu bëgg ñun ñëpp ñu futtiku dem ci tool yi liggéey yi ndax murit du wàcc murit du noppalu murit jaamu yàlla ak liggéey la xam ak lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko mu taxaw ca loola te loolu li koy mën a may nag mooy nangoo liggéey yi ci gën wax na ko mooy mbay moo tax waxtu bu jotee rek mu jiite ko ci liggéey yëpp waaye nag teg ci liggéey ci des yëpp nag liggéey ñuy liggéey ngir yàlla yëpp ngir bëgg loo jaamu yàlla bëgg loo taxawoo sa njaboot bëgg loo joxe addiya liggéey yëpp la bëgg ñu tàmbali ko ci bis boobu di ñaan nag ci barkab Sëriñ Tuubaa mi mu fi nekkal te wóor na ko ni sëñ yaakaar mu tas ci moom ndax ginnaaw mu Sëriñ Tuubaa moo wax ni rajaa uman bi ta'allaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lan yara kooku bu koy wax ñu murit yëpp ko moom waaye rawatina moom mi ko fi nekkal kon nee na mi ngi ñaan ci barkab Sëriñ Tuubaa moom mii suñu borom defal ñu nawet bu teel bu tooy bu barkeel te muurloo ko di ñaanal mboolem bokki jullitam bokk kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk liggéey bi ñoom itam ñu bokk ñaan loolu yi mu ñaan suñu borom dimbali nu ci may nu ko te dàq fi musiba ak balaa indi fi jàmm ak salaam ci barkeb atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin ndax ñaari yi moom réew mu am rek lépp baax atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin loolu la wax ma Makka ba tax seen jàmm jee ñu nekk ca nee na fii itam yàlla fi yàlla def loolu mi ngi koy ñaan di ñaan suñu borom defal nu tawféex defal nu ak mucc defal nu gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne di sëriñ bi daal na ko dénk daal na ko santaane nu mën koo def nan ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye moom itam ñu wëlbati ko nu itam ñaanal ko suñu borom jàggal ko fi te wéral ko defal ko jàmm di may ko kàttan tëbb ko lépp loo xam ne bu ko amee lii mu yéene jullit yi muy jàmm rek di nitu jàmm la nitu jàmm goo xam ne kii léppam jàmm la lépp lu mu wax mbaa mu dox ko mbaa mu wax ko jàmmi taalibe yaa ngi ci jàmmi jullit yaa ngi ci jàmmi adduna see ngi jàmmi réew maa ngi ci jàmmi adduna see ngi ci kon ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu borom jàppal dimbali ko mu wax ni itam mi ngi ñaan ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te di bokkam te ñu bokk liggéey bi ñaan yi mu ñaan yëpp mi ngi ñaan ñoom itam ñu bokk ko ak moom ñaanandoo ko ak moom sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi suñu borom defal na ko defal nu jàmm defal nu tawfeex ñu teewe ko at yu bare ci barkeb Sëriñ Tuubaa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tabaarakallah jot na sëkk sëriñ bi rafet na lool nii rek la ko sëriñ bi waxee woon nii rek la ko bëggee woon itam mat na sëkk kon bokk yëpp déggandoo nañ ko noonu ndax sëriñ Muntaxaa
yéene juré ji ma am ak posté bi ak taxawaay bi waaye sëñ Maamoor leeral na lépp nag leeral na la ci sëñ bi yéene leeral na liñ dëgmal leeral na niñ ci war a sooboo ak nii mu ko waxee ñëpp bàyyi ci xel ku war a xëy kenn ku xëy ci gaaw ku ne la nga nekkoon da ngay mel ne ku cee waajaat dugg soobu ko yees goo xam ne posté foofu tàmbaliwaat nga cee am te tàmbali gi dégg ngeen ko sëñ Maamoor waxee kenn ku ne la nga mën a jàng ci alxuraan ak xasiida boo xëyee na nga ko ubbi ko bala ngaa dem tool keneen kuy defi leneen lu nekk bala nga jaay na nga jàng alxuraan jom la nga ca man jàng xasiida gi nga man daara it kenn ko sëñ daara bu ne nañ xëy jàng alxuraan ñaan ca nii mu ko waxee rek sëñ bi da ko tàmbalee ci mbay waaye yëngu yëpp nii mu ko waxee itam ci mujj gi ata amoo min juu'in wa aamanu min xawf ne ko ñëpp di ñaan bu ñu soo mu joxee xéewal gu nuy dunde ba xiif du am rafal du am dara du am jàmm am joo xam ne kenn ku nekk xam nga ne yaa ngi ci kóolute gu wér boo boobaa alhamdulilah nii mu ko waxee rek axir daawana alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax boobaa kon nag jërë ngeen jëf li nga ñaanal sëñ Muntaxaa yàlla ko suñu borom nangu te ngeen bokk ko yéen bokkam yi ak jullit yi taalibe yëpp li sëñ Muntaxaa yéen ñaan ko itam te nga wax ne na ko bokk bi ñaanle na ko bokk yi ñaanle na xam nañu boobaa suñu borom da koy nangu kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu